Bismillah. ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah Pro ngeen di bës fii ñu sabone بفيك يا الله ولا تؤخذ ديف جاب في الصدقة أزكى الصخلة برتو waxoon nañ la war a jël buñ ko nee nangam ngay jël wax nañ ko loola mu war a toll waa bu dee ci gàtt te aajowoo am at kon nag danga bu dee gàtt lu néew néew am at kon du sañ a jël loo xam ne agul ci at du agul ci at rek kon burtu la di ñoom mu jël ko wattu xaddu te def na ko wàññiwaale xalaa rabbil xanami ci borom gàtt ya totee nag burtu yi daañu ko wàññiwaale ci borom gàtt yi mel ne bu fekkoon ne daa amee ñaar fukki gàtt yu mag ñaar fukki burtu te jàpp ko muy ñeent fukk jël ci benn muy asaka waaye bu ñu jël duñ seen burtu nag dañuy jël ci yu mag ya nga xam ne lu mu néew néew moom am at tolluwaay dundam mat at wala tuuxasu defu jàpp alxajaay jilu sëllu ya fi baqari ca naya ko waxoon ne kon nag ba nga ci war a jàpp lu mu néew néew am ñaari at lañ ko waxoon kon nag lu yées loolu rek su lu yées loolu rek aw sëllu la du ko sañ a jël moom mi joxe itam bu dee joxe asaka du sañ joxe aw sëllu déedéet fekk laajkat baay laaj na jël ko waxoon mu jël ko yées bu dee mooy joxe tey bakkanam itam na joxe way mat waaye bu mu joxe mu manqué wala faslaan du caagéenu ndurtee wala boccooye fi ibli ci gëléem yi ba tey gëléem moom bintu baxaar bi mooy ci gën a néew tolluwaay dund ci lañ war a jël ci asaka ndax mooy gëléem bu jigéen ko amaat ba dugg ci moom ñaareel kooku nag kon bu dee moom muy joxe bu dee moom mooy joxe asakaam ci tey bakkanam bu mu joxe wu yées woowu bu dee kookaay laaj asaka itam yoon sant ko itam kon bu mu jël wu yées woowu waxtu xaddu def na wàññiwaale yépp nag xale yi ci borom jur ga sol yi nga waxoon ci nay ak mboccoo yi nga waxoon muy burtu yi ci nga leen yépp du cay wàññiwaale ko ci borom jur gi nga xam ne bu amoon ñaar fukki nag yu mag ak fukki nag yu ndaw fukki sol yi nag du cay jàpp ko muy fanweer mu war a joxe wenn waaye bu dee joxe wenn woon wenn woo bu mu nekk sollu maanaam lu yées ñaari at ba tey bu amoon ci ay gëléem ñaar fukk yu mag ab juróomi burtu gëléem du cay jàppee ko bu ñaar fukk juróom war a joxe bintu ma xaab waaye du sañ a joxe nag lu yées bintu ma xaab wala yu xasu defu jàpp tey su ab tef mooy mburtu bëy ba mu ne mburtu rek ca xar yóbbaale woon na bii mu toll nii boobu bëy ndax bëy moom lu mu néew néew bañ ci jox asaka war naa mat at wala harimatul du caagéenu aji màggat ba tey moom mi joxe asaka bu seet bu màggat ba yooy mu di ko joxe asaka bu dee kay laaj asaka itam bu mu nangoo jël bu mel noonu walal maaxidu du caagéenu aji ëmb jë ba tey dañuy bañ moom mi nga xam ne mooy laaj asaka mu bëgg a forcé borom jur ga ci jël ci moom bu ëmb ndax dañuy bañ mu gaañ borom jur ga ndax bu jëlee bu ëmb day mel ne ku jële ñaar bu fekkee ne nag kay joxe asaka moo coobarewu joxe bu ëmb loola baax na wala saxlu ganami du caagéenu kuyal gàtt ya loolu tam dañuy bañ a gaañ borom jur gi rek moo tax kuy la nga xam ne mooy ànd ak jigéen ñi ba tax yokku mën ci am kenn du ko jël di ko yóbbu ci forcé bu ko coobaree woo joxe ko nag baax na waaye kenn du ko wax ne ko faaw dañuy jël sa kuy li nga xam ne mooy ànd yu jigéen ñi wala chaatul xalafi du jaageenu gàttu yefal ba tey gàtt ba mu fonk di ko yefal nga xam ne bii ko yefal bu baax mu fonk di ko yefal ba mu suur muy góor muy jigéen ñoo ci yemoo kenn du wax ne ko moom lañu yóbbu asaka déedéet bu ko neexee wut bu digg doomu rek bu ko coobaree woo joxe ko ngir yàlla nag baax na waaye kenn du ko forcé ne ko moom ngay joxe wala lëti bi caagéenu ba nga xam ne turab bi dana yar wala daxaa doomam ja di sa jublu rek bay nàmpal
jigéen ba nga xam ne mi ngi ànd doom ji feregut kenn du ko jël dafa bàyyi doom ji dañ koy bàyyi ak moom bu ëmb ñu wax ko bu wuti rek bu jaadu bu di ko doom waaye boobu kenn du ko yóbbu wala xiyaaru amwaali naas du caagéenu tànnee fi alali nit ña bu ne woon rek laa yu xasu xiyaaru amwaali naas wala shiraaruha rek muy gën a gàtt daa bëgg a wax ne rek borom jur gi kenn du ko wax ne ko dañuy seet yi nga gën a baax la ñu jël ko te doo ko sañ a bañ waaye moom du sañ a wax ne yu yemaay yee laay joxe du ngeen ko sañ a bañ déedéet seen naa seet yu diggu doomu nag mu joxe ko bu ko neexee itam bëgg lu baax tax mu joxe tànneef ya loolu laa gën waaye yu yemaay yee moom dogu ci ne faaw moom laay joxe asaka déedéet kii jël sama asaka maanaam kii laaj si asaka du ko wax ne ko faaw man tam yi gën a baax laay taam te moom laay jël doo ko sañ a bañ déedéet moom daal mën na su amee ay tànneef yi kese bu wuti yu diggu doomu bu amee ay kees kese itam bu wuti yu diggu doomu bu amee tànneef kese bu ko neexee joxe tànneef ya moom waaye bu amee ay kees yi kese moom sañ joxe ci benn kees yooyee wala yu xas defu jàpp fii daalika ci loolee xarab bu marchandise wala sama du jàggeenu njëkk ndegam moom jur la war a joxe asaka nag faaw day joxe ak jur rek waaye du joxe marchandise bu wecc ba wala ak njëkk mu di ko wecc maanaam mel ne bëgg a joxe xaw ab rajo mbaa montor mbaa leneen bu wecc la war a joxe ci jur mbaa bëgg a seet la jur koy jar ci wurus ba xaalis bu koy joxe déedéet kenn du ko nangu moom daal bu waree joxe asakay pepp lay joxe bu waree joxe asakay tàndarma noonu bu waree joxe asakay jur ba tey noonu rek aluñ nangu nag mu joxe marchandise mbaa njëgg mu di ko wecc déedéet fay aji baraxoo dem forcé na ko al musaddiqu aji laaj ji asaka xalaa ak fi saman ci jàpp njëgg fil anhaami ci juri kër yi waxi riha ak lu bokkut ak ñoom ni ki xeeti pepp yi aji sa axoo mu doy ko insha allah nem soof na yàlla daa wax nag bu fekkee ne kay laaj asaka moo forcé kii joxe asaka ne ko man kat da may jox rek njëg gi ma yóbbu waaye du ma yóbbu jëm jur gi waaye du ma yóbbu jëm pepp ba tàngaama ji xam nañ ko caa forcé moom mu joxe asaka ba tax mu joxe njëgg su boobaa nee na jàpp na ne kon jaanu wàcc na insha allah da caa mu wute bu rëy rëy nag moo tax boole ci insha allah wala yusxitu dootal adday nu bor zakata xabbin asakay pepp wala tamrin du caagéen tàndarma wala maagiyat du caagéen ak jur wala wax na ko ci gannaaw maanaam koo xam ne am na pepp mu asaka war wala tàndarma wala ak jur asaka war ca faaw rek mu war a ca asaka ja lu bari bari ay bor nga xam ne bu joxe woon lépp ay borom du ma it tutee rek mu war a joxe asaka ba noppi nag ñu seet ne moom bi mu war a joxe asaka joxaat ko asaka waaye moom dañoo jàppoon ne booba pepp ak tàndarma ak jur moom fuqaraaw yi ak masaakin yi maanaam ñi war a laaj asaka daal mooy ñi ko war a lekk yooyu mooy seen sukkandiku waaye ku leen joxul jël asaka daañu loru loolu moo tax nag lu waaye bari bari ay bor moom te amee pepp moo xam ne asaka war na ci war nga koo génne tàndarma noonu jur noonu wur sa xaalis bi boobu dañoo jàppoon ne dool leen la nga xam ne soo yoree wur sa xaalis asaka war ca te fekk nga amee bor yoo xam ne soo fayee da ngay jeexal tàkk kon asaka wàcc na la su fekkee boo fayee bor yi daf lay des du mat nisaa ba tey su daan wàcc na asaka du la war ci kaw nag dañ ko teqale woon ci gannaaw ndax mën naa am nga am yeneen marchandise yoo xam ne ak yeneen xeet yoo xam ne asaka waru ca te mën naa dem ci bor ya kon su boobaa bi seetee am nga yenn yoo xam ne mën naa dem ci bor ya kon day aajoo nga def yooyu ci bor ya mbaa boo ko defut ci jàpp na rek moom asaka war na la ci li nga war ci wut sa xaalis baabu li ëbbante la fii zakat bi fitri ci muurum koor wa zakat fitri muurum koor sunnatu sunna la waajibat suñ fedd bi faradaha sos dogal na ko rasulullah yonente yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xalaa kulli kabidin ci lépp mag aw saxin wala gone zakarin góor aw unsa wala jigéen xorrin góor aw xabdin wala ab jaam leen muslimin ci jullit ña saaxam benn saa lay doon an kul nafsi wala si bépp bakkan bi saahi nabi saafu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam neena muurum koor yonente bi ci boppam moo ko dogal ci sunnaam farataal ko te itam ñëpp la ko sant góor jigéen mag ndaw góor jaam yëpp rek dañ ko waraloon nga xam ne bu dee jaam dañ koy génneel waaye du tee ñu génneel ko moom nag tolluwaay mooy saa nag boo ko dee seet am ñu koy tolloo ñaari kilo am ñuy wax ñaari kilo nangam am ñuy wax sax ba ñetti kilo waaye daa mel daal ñaari kilo yi war naa diggu dóomu daa mel daal li ñu waxee ne nit ay loxoom bu fekkee rëy bu ëpp tuuti bu ëpp
su ko defee ba mu fees yent yoon mooy doon saa bu ko defee benn mooy nekk mudd bu ko defee yent yoon mooy nekk saa loolu nag boo koy seet daal mu war a ëpp 2 kilo moom dana la jaaxal moo tax 2 kilo daal mel na ne moom mees na koo jàppee saa nga xam ne boo koy génne boobu ba leen koy joxee 2 kilo xam ne bu dee yaa sa soxna nga génne 4 kilo bi sa doom àndee nga juróom 1 kilo nga topp ko noonu ngay rek wattu addaa def na ko jox julli xaysi ahli dalikal balad bi ca la ëpp ca dund ñoom boobale dëkk min duruñ ci bele aw shahid wala lors aw suut wala suut aw tawri wala tàndarma aw aqitin wala fromage ñu koy wax fromage nag waaye moom mooy meew pëndëx maanaam meew mu nekk sunguf aw zaridin wala reseñ aw duxuñ wala pepp mu ñuul beneen mooy suun ak saañu aw juróom wala mboq aw ursin wala ceeb daa wax nañu seet nag la foofu ëpp dunde ci yére ñu génnee ca burum koor ma moo xam day bele moo xam day lorsu moo xam day surtu moo xam day tàndarma moo xam day soow moo xam ne mooy soow pëndox maanaam mooy rek suuf su meew daal fekkee loolu lañ koy dunde foofu wala reseñ wala suuna ak saañu wala mboq ba ceeb bu ci ëpp dunde foofu rek ci la koy génnee dama suñu réew mi nag moom daa mel ne su fekkee jekk nga génne ko ci ceeb sooy boo génne ko ci ceeb mooy gën ndax daa mel ne moo ëpp daraja dugub te it mel ne sax moo ëpp liñ ko fii dundee teewul nag koo xam génne ko dugub ngir tëlee ceeb moom du ko tee baax insha allah waxee waxees na ne inkaana dem nekk na alxalasu xalas xoota xaw ma di dund aw nit uxrijat kon génneef ko mun fu ci moom am na nag bu fekkee ne pepp mu xalas day pepp mu yemaay dana ko wax léegi bu fekkee ne ñooñu moom la ñu dunde ku yóbbu génn ko ci loolu war naa jaar ndax bu yemaay itam waaye moom it moom am ba di ko dunde dina ne kon seen nañ ko jaa war a génne waxoo moom xalas nag xabbun am pepp la saxiru bi aji sew yaqrub moom dana jege min xin xatul dëru ci bindu bele xalas nee na pepp la moo xam ne ci bindit moom daa mel ne bele waaye day sew ruuj moo tax bokk tëg bele waaye xalis dana génne an abdi walis jaam ba sayyiduhu sangam ba ab jaam moom ab sangam a ko war a génneel murum koor wa saxil gone it laa maal din alal la di ko ñeel yoo xalis dana génne an walis ko waaye duhoo bàyyam ba tey gone bu fekkee amul alali boppam kon na ko bàyyam génneel bu fekkee am na alali boppam nag bàyyi mën na ko génneel ci alali boppam ja waaye yoo xalis dana génne ar rajulu waaja zakat fitri murum koor an kulli muslim wal bépp julit tal sa ko dana ko war na fa xatu dundam ba waxan mukaata bi ak wëlis ko mu jotoonteel jaam ba mu jotoonteel mooy jaam ba wax ne ko jox ma nangam tàggoreel la mu kat murum koor moo ko war a génneel sa bopp génneel ko képp koo xam ne yaa ko war a dundal ci yoon ñi nga war a dundal ci yoon nag mooy sa soxna yaa ko war a dundal sa doom ji góor keroog mi doon magum jëm mën a liggéey yor boppam yaa ko war a dundal sa doom bu jigéen ba keneen koy may jëkkër bu jébal ko jëkkër bi yaa ko war a dundal sa ndey sa baay bu fekkee dañu amut te yow nga am ba tey kon yaa ngi war a dundal kon ñooñu yaa ngi war a génneel murum koor jamono yi jaam amee itam sa jaam yaa ko war a génneel murum koor doon sax da ngaa dem bay jotoo moom mooy nga ne ko léegi jox ma nangam te gore ba mu tàmbalee di la ko jox maanaam ba du ngeen jubóo ci daal mu wéy ci loolu koy dutee yaa ko war a joxee murum koor mooy wa inkaan ak doonte nekkoon na laa yul sax du dundale xale yi ci moom boo xasee tàmbalee jotoo moom day mel daa wéy boppam ci wet su boobaa doo ko jox a dund waroo ko dundal waaye du tee nag murum koor yaa koy génneel lu tax mooy li àndoo ngir naka moom xaj dun ab jaam lay doonaat la wàññeel ko baax du ci gannaaw bu loo tee dañoo seet ne li nga ko wax ne ko boo ma ko joxee ma goreel la bu ko wutee wut ñu topp ko topp mënu ko am day wëlbati ku doon jaam bu sotti mën ko doon am ndegam nag bu ci tëlee doonaatu jaam bu sotti kon yaa ko war a génneel murum koor bi oyustu xam bu def na sopp ixraajuha génne murum koor bi isaa talax ndem fekk na alfajru fajar yow mi fitri ci bisu korite ba wax suñ gën a taamu nga génne ci murum koor mooy buñ ne tey la korite daal boo xëyee bala ngaa julli ji nga génne ko joxe mu daal lañ gën a taamu boo yeexee ba julli ji ba ñëw nag na nga farlu ci génne ko balaa jant bee so ndax bu jant bi sowee te génne woo ko ngay am bàkkaar ci yeexe ga te du tee mu war la ba tey
wa yustahabu def na sopp al fitru dog fii ci moom bisu korite xamal xuddu ci njëkk xëy ba ilal musalla jëm ci jullikaay ba daa wax na buñ ne tey la korite moom sopp nañu boo xëyee wala ngaa dem ci jullikaay ba nga am loo lekk ba wane ne ba la digalee nga woor nga bu la digalee wari nga dañ ci gën a taamu nag mooy nga def ko tàndarma tam tóol boole ci bu fekkee amoo tàndarma nag kon nga lekk leneen rek wala sa daal di ko den loolee nag ci adha muy nekk tabaski nag moom bëgguñu nga xëy lekk dara dañoo bëgg rek boo xëyee mel na ku woor bàyyi ba julli ji ba ñëw bañ rendi tabaski ma nga dogee ci tabaski ma loolu daal lañ koy taamu bu dee ci tabaski ma wa yustahabu def na sopp fu ñu ay dee ci ñaari xiir yi añ yam di yam wéy min tarixin ci aw yoon waaye jeexe te muy delloo min uxraa ci weneen da ko baam waaye waxal na ko sopp nañ mooy dem di julli ci korite ba tabaski yoon nga awoon di dem mooy wàññi nga aw ci weneen bala loo génn asaka nu xamle ne su fekkee ne kooka ba muy faatu daa fekk génn asaka ga jot na kon dañuy génne asaka ja ba noppi door a miraas bu ko defee biñ séddalee lu waay am rek yóbbu fekk asaka ji génn na ba noppi loolu mooy bu dee wurus ak xaalis bu dee mbay wala jur ci jamono ji nga xam ne amul kuy laaj si asaka jur léegi ba tey benn la danga moom fekk na waxtu génne asaka nga jot dañuy daal di génne asaka ji ba noppi nag door a miraas loolee di mbay ma wala loolee di jur ga su fekkee ne nag kooka daa faatu te fekk mbay ma asaka waragu ca kon dañuy bàyyi rek ba mu ñor bu ñoree ñu séddale ña koy doon koo ci xam ne am nga lu mat nisaab mbaa am nga leneen loo ko booleen ci xeetu mbay boo xam ne soo ko boolee mat nisaab asaka war la koo xam la nga am nag moom matul nisaab te amul loo ko booleen asaka du la war ba tey bu dee jur ga itam te ba koo koy faatu génn ga asaka war a gut dañuy miraas rek koo xam ne am nga sawàll nag ñu seet ba xam fekkal na nga amul juróom déet bu fekkee ab fekkal na nga amul jur da nga koy booleeg googa te su fekkee googee nga amoon matoon na nisaab atum googa nga amoon ngay topp su at ma agsee rek nga boole loola ak li nga doon yépp rek daal di koy asakaar bu fekkee nag boo boolee li nga am ci dono bi ak jur nga amoon du mat nisaab kon dara waru la saa yu demee mat nisaab rek nag bis boobee mate nisaab na nga ko jàpp ba mu des ci déwén sa muy sam at asaka dal lay wax la borom sara bi wax naa wa minha law maata shakhsun qabla ixraajiha wa ba'da wujubiha fa in kaanat xarsan aw maashiyatan la saa'iya laha uxidat min ra'sil maali kal ayni in i'tarafa bi xululiha wa awsaa bi ixraajiha wa amma law maata al maaliku qabla al wujubi fa fi al xarsi يزكيها الوارث إن خرج له نساب أو كان عنده زرع آخر يخرج منهما نساب وأما في الماشية وإن كان عند الوارث نساب ضمها إليه وزكى عند تمام الحول ولو قرب من الموت وأما لو كان لا شيء عنده سواها أو كان عنده أقل من نساب لاستقبل حولا كاملا من يوم كمال النساب أو ملكه وأما لو كان المال عينا ومات مالكه قبل مرور الحول لاستقبل الوارث به ولا يضمه لما عنده من النساب لأن فائدة العين يستقبل بها daa wax ne bu fekkoon ne loolu day wuru sa xaalis boo xam ne ba borom di faatu fekkutoon waxtu asaka wa jot kon dañuy seetlu rek noonu te lu ci waay am itam lu ci waay am danga ko jëmale am rek nga xam ne daal bis bañ miraasee bu dee see déwén sa fekk nga yoreel mat nisaab rek asaka war la bu ko matut asaka du la war bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Alfayda ngeen di bës fii ñu sabone bi fi ka ya Allah